ndax Macky Sall bañ fàtte ni nit la bi nga xam ne jàpp na ni il doit régner lépp luy moyen bu mën a def même su àndul ak yoon ndax Macky faalewul yoon xam nga lii yaa ngi wax sànq waxu yoon nag waxu républicain mais ki la doon Macky faalewul yoon Macky étant ministre voté na forcé sans carte d'identité mu forcé te jamono ministre la forcé def yi fu maa tey après tout dem yoonam Macky instant yi mooy nëbb ñëpp ñuy sàcc àllu réew mi moo jël nëbb leen ba yoon mënu leen jàpp Macky moo fal ay nit yoon wax ne nañ dem wane alal bi ñu am ndax loi moo leen ko obligé maanaam pour déclarer sa patrimoine ñooñu bañ koo def ba pare làqu ci ginnaaw Macky sàmm leen Macky moo fal nit bi xam ne jàpp nañ ko ne kii dafa sàcc yoon loon teg ci kawam mu jël ko récompensé ko nommé ko du gënaat mag encore donc kon man ban Macky Sall la gars yi di wax bu ñu waxee waxu ay républicain ak ay yoon Macky faalewul yoon faalewul république Macky ambition ak agenda am la am ak ay kilifaam yi nga xam ne ñoom lay liggéeyal lépp lu ñu bëgg da koy def lépp li nga xam ne bëgguñu ko da koy moytu maanaam Macky surga dëggantaan la te surga ay tubaab la waaw donc lii wax dëgg yàlla suñ ko comprendre lu ci personnalité Macky Sall rek dafay tax ñuy jàpp ne nangam ak nangam am na nangam te fekk loolu yëpp wax dëgg yàlla dara new ci donc aujourd'hui Sénégal fi mu Macky jaaroon 2019 du ko bàyyi actuellement mu ngi travailler ci lu gën a xóot encore ñaari sociétés yi may wax benn israélienne bi ak benn française boobu mu ngi liggéey ci lu gën a xóot encore mooy tous les moyens yu mu am pour jéem a détourner le suffrage ak jéem a créer des filtres pour tere bokk ñëpp ñi nga xam ne ni ñii ils sont hostiles ndax Macky xam na tranche d'âge yi nga xam ne qui sont très hostiles à sa politique yi nga xam ne ànduñoo ko moom lépp lu mu mën a def ci ay tactique ak ay technique pour mën leen a tere ñu mën a bokk ci élection yi fii ak 2024 sincèrement daf koy def bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu ñu dugal ci ay vidéo ngeen am ko